Ibo si am nañu. waaw mag ji ziar naa la. waa lépp jàmm. waaw lépp jàmm kay ñëpp taw bi. tey ñu gis la fii arène nationale. waaw. xanaa da nga andi bët. waaw dama indi woon sama tuut tànk. waaw 37. ñu moom xam rek ay doomu Kër Mbaye Fall la. waaw Kër Mbaye Fall lépp lu fay génn rek dañuy bëgg a ñëw accompagner la xam nga yokk la doole daal. barke maam Cheikh Fall yàlla suñu borom sëñ ñu defee quoi. waaw mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw dëgg la boo gisee tamit. waaw man sa diggante ak Alioune Sèye Junior. dëgg la nekk combat boo xamante ni boo xoolee monde lamb ñu évolué xam Ibo dañ ne Ibo ñëw. dëgg la Ibo duggoon ñëw ñëw. non lamb la woon rek. lamb la woon rek te lamb gi suñu kanam daal. ay ndaw lañ xam nga loolu yaakaaruñu dara suñu yoon. waaw dinañ ñëwaat te incha allah bu ñu ñëwaatee dinañ xam ne dañoo ñëwoon xam nga mooy loolu daal yaa ma gën a xam. waaw man Cheikh Fall. mais ñàkk a xàmmee wu nan la Ibo. non du dara lamb la woon rek. lamb la woon rek loolu du dara loolu jàppee ma ko dara lamb gi sama kanam xale laa. waaw amoon lu may perte su ma ñëwaatee dinañ xam ne waaw. loolu mu manqué woon ñu ko daal. maa ngi man Cheikh Fall. macha allah ñu gisee diggante ak Kër Mbaye Fall. waaw lamb bi ñëpp nangu nañ. dañ ne waa Kër Mbaye Fall fi mu toll nii commencé nañ génn. dëgg la te bu ñu génn loolu sax fi mu toll nii xam na ne champion lañ am pour génn. dëgg la non Kër Mbaye Fall am naa ko faam. waaw dama ne woon Kër Mbaye Fall am na ay góor am na ay bal. booy di ko challenge. xam nga waaye mu yëngal àdduna. mais Kër Mbaye Fall am na lépp. Kër Mbaye Fall barki alxuraan am na lépp te boo yaa ngi ñëwaat. am na lépp yàlla na yàlla suñu borom gën a dooleel. gën ñoo jàppale ñun Kër Mbaye Fall la am lu dul Kër Mbaye Fall bëgguñu. waaw dama ne woon am na ay góor am na ay bal. te bii passé benn bal lañ leen ma jox. mais waa Poggi fii ñëw. ñu jox ma ay bal yu bari. waaw benn bal doyul. ma jox bal yu bari. waaw waaw ñu ngi may woo ñu may wax ay combat yu neex te bientôt incha allah yéen gis sama affiche. waaw incha allah standard waa Kër Mbaye Fall ku loxum. waaw bii nag Kër Mbaye Fall am na ay tënn am na ay cours dañuy def rek muy mokk. affaire yi yàqu Ibo ah ndeysaan moom moo ma gën a yéene champion barke maam Serap Fall moom moo ma gën a yéene jàmbaar la góor yàlla la waaw lan ma ngi suñu kanam daal dañoo war a waaw yàlla gën a xam Ibo waaw Ibo jàmbaar la champion la di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm rek ci carrière am lu mu ci bëgg moo xam yàlla na ko yàlla may waaw dafa ma yéene rek te tamit lu ñu naan bu dee làmb dafa am garaawul mais bu jeexee jeex na quoi waaw on est des amis on est des frères waaw kon bu jeexee jeex na te incha allah xam naa ne sama combat tamit gars yi yaa xam te nañ ko namm nañ ko. mais lamb am bu Ibo amoon na ci kanam. waaw waaw ci combat. waaw boo gi toog macha allah dem am ak blessure faju ba wér. waaw mais loolu dafa neex. waaw loolu combat bu neex la. wax dëgg yàlla mais Ibo da di champion bugguma sax di sori ci ay mbiram mais en tout cas mooy lu ma la amateur yaa ngi fi maa ngi fi xale laa ku ma seet si pare naa pour bëri. non pour ñëpp di Ibo rek pour ñëpp pour bëri ñëpp. mais am na lu ñu may doxal léegi mu sotti waaw. waaw loolu dëgg la. waaw instant yii bébé tracé laa indi tey ba bébé tracé Ousmane champion la jàmbaar la gis nga dama liggéey woon ba wàcc nii benn réunion la ñu amoon moo ma tardé sax waaw mais tamit yow di kontaan ci yow geste liggéey bi rafet na waaw naan tey xam nga rek invité nañ ma benn télé waaw merci. waaw noonu la demee nag yow kenn du la wax dara waaw mais en tout cas ñun ñoo ngi sa ginnaaw ci lépp parce que jàmbaar nga gis nañ ñi ngay jàppalee ndaw ñi xeeboo kenn bësëm wax dëgg yàlla tey day neex waaye suba lu mën a séntu la ndax mbër yi ngay gis nii di leen tekki nii ñoom ñooy doone lu nekk waaw ñooy doone lu nekk waaw moo tax ma ne waaw mooy loolu tey suñ bëggee dérangé lañ indi waaw non sëgagul léegi mu sëgg waaw ki laay kontaan lay kontaan naa ci yow de su may wax yow sama xol day sedd guy ndax doomu Pikine nga te jàmbaar nga te tamit liggéey bu rafet bi ngay def ci làmb ji gis nañ ko amoo xaj ak seen waaw ñu ngi lay ñaanal jàmm ju wér li nga bëgg tamit ci làmb ji ak sa njaboot ak ñëpp yàlla la ko yàlla defal waaw ndax mérito nga ko waaw mérito nga ko bu baax a baax a baax a baax billahi suñu xel day nekk ci yéen bu baax ndax ñun tamit amuñ seen fay waaw amuñ seen fay waaw yàlla mu yor fay yàlla na la yàlla fay waaw incha allah kontaan bu baax walaay kontaan naa. affaire yi yàqu Ibo ah ndeysaan moom moo ma gën a yéene champion barke maam Serap Fall moom moo ma gën a yéene jàmbaar la góor yàlla la waaw lan ma ngi suñu kanam daal dañoo war a waaw yàlla gën a xam Ibo waaw Ibo jàmbaar la champion la di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm rek ci carrière am lu mu ci bëgg moo xam yàlla na ko yàlla may waaw dafa ma yéene rek te tamit lu ñu naan bu dee làmb dafa am garaawul mais bu jeexee jeex na quoi waaw on est des amis on est des frères waaw kon bu jeexee jeex na te incha allah xam naa ne sama combat tamit gars yi yaa xam te nañ ko namm nañ ko. mais lamb am bu Ibo amoon na ci kanam.
waa waaw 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 loolu combat bu neex la wax dëgg yàlla mais Thibaut da di champion bugguma sax di sori ci ay mbiram mais en tout cas mooy lu ma la amateur yaa ngi fi maa ngi fi xale laa ku ma seet si pare naa pour bëri non pour ñëpp di Thibaut rek pour ñëpp pour bëri ñëpp mais am na lu ñu may doxal léegi mu sotti waaw. waaw loolu dëgg la waaw instant yii Bébé Traoré laa indi tey ba Bébé Traoré Ousmane champion la jàmbaar la gis nga dama liggéey woon ba wàcc nii benn réunion la ñu amoon moo ma tardé sax waaw mais tamit yow di kontaan ci yow geste liggéey bi rafet na waaw naan tey xam nga rek invité nañ ma benn télé waaw merci waaw noonu la demee nag yow kenn du la wax dara waaw mais en tout cas ñun ñoo ngi sa ginnaaw ci lépp parce que jàmbaar nga gis nañ ni ngay jàppalee ndaw ñi xeeboo kenn bësam wax dëgg yàlla tey day neex waaye suba lu mën a séntu la ndax mbër yi ngay gis nii di leen tekki nii ñoom ñooy doone lu nekk waaw ñooy doone lu nekk waaw moo tax ma ne waaw mooy loolu te suñ bëggee déranger lañ indi waaw non soogul léegi mu sëgg waaw ki laay kontaan lay kontaan naa ci yow de su may wax yow sama xol day seddu guy ndax doomu Pikine nga te jàmbaar te tamit liggéey bu rafet bi ngay def ci làmb ji gis nañ ko amoo xaj ak seen waaw ñu ngi lay ñaanal jàmm ju wér li nga bëgg tamit ci làmb ji ak sa njaboot ak ñëpp yàlla la ko yàlla defal waaw ndax mérito nga ko waaw mérito nga ko bu baax a baax a baax a baax billahi suñu xel day nekk ci yéen bu baax ndax ñun tamit amuñ seen fay waaw amuñ seen fay waaw yàlla mu yor fay yàlla na la yàlla fay waaw incha allah kontaan bu baax walaay kontaan naa waaw mag ji ziar naa la waaw lépp jàmm kay ñëpp taw bi waaw waaw dama indi woon sama tout tànk waaw ca 37 ñu moom xam rek ay doomu Kër Mbaye Fall la wala Kër Mbaye Fall lépp lu fay génn rek dañuy bëgg a ñëw accompagner la xam nga yokku la doole daal barki maam Cheikh Fall yàlla suñu borom sëddee ñu defet quoi am na ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaw boo gisee tamit dëgg la ne combat boo xamante ni boo xoolee monde lamb ñu évolué xam Thibaut dañuy évolué dëgg la non lamb la woon rek lamb la woon rek te lamb gi suñu kanam daal ay ndaw lañ xam nga loolu yaakaaruñu dara suñu yoon waaw dinañ ñëwaat te incha allah bu ñu ñëwaatee dinañ xam ne dañoo ñëwoon xam nga mooy loolu daal yaa ma gën a xam dëgg man Serapal non du dara lamb la woon rek lamb la woon rek loolu du dara loolu jàppee moo ko dara lamb gi sama kanam xale laa xam nga lu may perte su ma ñëwaatee dinañ xam ne waaw Thibaut lu mu manqué woon indi na ko daal maa ngi maam Serapal macha allah ñu gisul diggante ak Kër Mbaye Fall waaw lamb ji ñëpp nangu nañ dañ ne waa Kër Mbaye Fall suñu toll commencé nañ génn dëgg la bu ñu génn loolu sax suñu toll xam ne champion lañ am pour génn dëgg la non Kër Mbaye Fall am naa ko faam dama ne woon Kër Mbaye Fall am na ay góor am na ay bal mooy di ko challenge xam nga waaye mu yëngal àdduna mais Kër Mbaye Fall am na lépp Kër Mbaye Fall barki alxuraan am na lépp te boo yaa ngi ñëwaa am na lépp yàlla nu yàlla suñu borom gën a dooleel gën ñoo jàppale ñun Kër Mbaye Fall la am lu dul Kër Mbaye Fall bëgguñu waaw dama ne woon am na ay góor am na ay bal te bii passé benn bal rek lañ ma jox mais dama bëgg fii di ñëw ñu jox ma ay bal yu bari waaw benn bal doyul ma jox bal yu bari waaw waaw ñu may woo ñu may wax ay combat yi neex te bientôt incha allah di nga gis sama affiche waaw incha allah standard waa Kër Mbaye Fall ku luxum waaye bii nag Kër Mbaye Fall am na ay kën am na ay cours dañuy dëpp rek muy moom